أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على محمد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki jullit yi rawatina bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen ñaanal di sàkku seen ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu boole nu tawfiq ci barke xaadimu rasul nu am mbégte lool ci teew fii ci këru xam-xam bàyyikoo ci dëkkub xam-xam ci ndigal lu bàyyikoo ci hay'atu nuuru daarayni li bahsil ilmi di kuréel goo xam ne dafa lëkkale mboolem ñi yëngutu ci xam-xam te nekk Daaru Salaam yàlla dogal sëriñ Cheikh Abdou Mbacke moom sëriñ Amdi Moustapha am sëñ Mudu Maamun jiite ko boole nu ak rakkam commission boobu boole nu ak rakkam sëriñ Amidou Mbacke moom sëriñ Amdi nu teew fii tey ci kër xam-xam ni ma ko waxee kërug daara kër goo xam ne mën nañ ne kàggu la ci yoonu sëriñ Touba di kër Cheikh Moussa Ka radiyallahu anhu yàlla dogal diggante sëriñ Moussa Ka ak maam Cheikh Anta borom gaawaan ñu bari xam nañ ko commission boobu nag seen yitte ci jamono jii nu toll bu ñu dee waajal màggalu Daaru Salaam ñu bëgg a wéyal gën a feddaliwaat kóllëre gi doxoon ci diggante Serigne Moussa Ka ak maam Cheikh Anta loolu moo waral ñu teew fii tey ci kër Serigne Moussa Ka ci ëttub xalifaam bi nga xam ne moo ko jëkk a wóotu di Serigne Mouhamadou Kabir Ka mi nga xam ne moom la Serigne Moussa Ka tudde woon Serigne Touba Xaadimu Rasuul ñu toog ak doomam Serigne Fallou Ka moom Serigne Modou Kabir Ka di kenn ci sëti Serigne Moussa Ka yi ñuy sàkku ci moom gannaaw bu nu ko nuyoo siyaare ko nuyu njabootu Serigne Moussa Ka gépp ñu teg ko ci loxoom di ko ñaan mu jàllale ko ci xalifa bi Serigne Modou Mbacke ak ay rakam ak moom itam ñi nga xam ne ñoom la bokkal Serigne Moussa Ka ñëpp li waral jataay bi nag moo di ni ma ko waxee rek diggante Serigne Moussa Ka ak maam Cheikh Anta borom gaawaan ku ne xam na bokk gi doxoon seen diggante ku ne xam na bokk gi ñu bokkoon pas-pas ku ne xam na itam kóllëre gi nga xam ne jaaral na seen diggante te loolu lu ci bari feeñ na ci mbindi Serigne Moussa Ka defe naa ne bu nu bàyyee kàddu gi ak Serigne Fallou Ka mu nuyu nu ba noppi danañ am lu mu leeral ci laaj boobu nga xam ne moo jaaran diggante Serigne Moussa Ka ak Serigne maam Cheikh Anta mi nga xam ne ak màggalam la ñuy waaj te gis nga sax li yàlla def ci diggante boobu yàlla dogal na itam ci weer wii incha allahu taala ci la ñuy def màggaluk Serigne Moussa Ka kon loolu day mel ni ni ma ko waxee ñoom seen lépp benn la fa tabarakallahu nuy ñaan suñu borom boole nu ci ñi nga xam ne suñu borom dana leen boole ca seen bëbbi leer ya nga xam ne at mu jot muy dotti ko ci kaw jamono yàlla nañ ci yàlla tawfiixal ci barke Serigne Touba kon ni ñu def rek mooy bàyyi kàddu gi ak Serigne Fallou Ka moom sëñ Mouhamadou Kabir moom Serigne Moussa Ka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نيجي نيو مبولم جوليت ييب di jiital ci nuyoo bi sëñ Sidi El Mokhtar mi fi nekkal Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu di ci teg sëriñ Abdul Xaadir Mbacke mi fi nekkal sëriñ Mouhamadul Mamoun di jiital it ci loolu yëpp sëriñ Mor Fati Mbacke mi nga xam ne mooy fi nekkal maam Cheikh Anta borom gaawaan di leen nuyu it di leen dalal ci turu sëriñ Mouhamadou Ka mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Moussa Ka ak ay rakam ak njaboot gi yëpp di leen nuyu it ci suñ turu bopp di am mbégte lool ci jéego yi nga xam ne moom ngeen jéego ñëw ci kër gi di bokk ci ëtt yi nga xam ne mooy ëtti Serigne Touba loolu ngir lan ngir feddale kóllëre ni ko Serigne Omar waxee ngir dox ak bokk ngir it dundal ab diggante boo xam ne yàgg naa tax te rafet lool te ñu bari xam nañ ci lu bari ci ñi jiitu woon waaye yaakaar naa ne fii ñu toll it ñu bari xam nañ ci lu bari
ci mbind yi nga xam ne sëriñ bi bind na ko muy ay xasaayit yoo xam ne ay témoignage la ndax mbind moom dafay des loolu sëñ Moussa wax na ko mu ne bu dul ko nag ñi bind ngéer yi raaf na bu dul ko nag ñiy tari xam-xam daay na bu dul ko nag ñi yeete gaa yi yandoor ba te duñu yeewu abadan ba xëy buur kon bind gi mu ko bind mu des fi ba génération yu mujj yi ñoom mën ko jël di ko jariñoo loolu yëpp kon ña njëkk fekke woon nañ ko waaye li mu bind it dafay des nekk témoignage ci loolu kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm maam Cheikh Anta nag ku neex a waxtaane la ngir boo ne mbokkam Sëriñ Tuubaa la loolu doy na sëkk waaye boo ne am murid saadix la it loolu grade la boo xam ne doy na sëkk te loolu lépp mi ngi ci moom boo ne ab jullit la xaqan lu wér a wér la boo ne kaana it mutasawifan muxlisan abidan wala abidan muxlisan yaakaar naa ne loolu lépp it dana daje ca moom ndax jaamukatu yàlla la woon mutasawif la woon tamit lool boo xam ne mandargay tasawuf yëpp daana feeñ ci moom kon yaakaar naa ne jéego yi ñoom arab yi ñooy wax naan xajara bi usfurayni waaye xajara bi aksara min usfurayni waaw yaakaar naa aksara min usfurayni kon wenn xeer wu jam ñaari picc waaye wenn xeer wi kat jam na lépp ñaari picc ndax lépp ngi ci sant nañ leen it ci xalaat bi nga leen xalaat muy initiative ba am solo ci ñëw ci kër yu mel nii ngir diggante yoo xam ne yàgg naa rafet lool ndax mbir mi kat ñun ci la ñu bokk maanaam sëñ Moussa Ka ci la bokk yaakaar naa ati Sëriñ Tuubaa yëpp nii noonu la ci demee waaye nag ni ngeen def wan nañuy lii kat ñoo yéen a ko bokk yéen ci ngeen loolu mooy li rëy fi nun waxoon naa ko Sëriñ Cheikh Abdou ne ko nit bu defee lu ko war léeg-léeg olof wax ne jëru sant waaye jar naa sant naam ndax xam li la war nga wëlbati ko def ko it loolu it lu am solo la kon ñu ngi leen ci sant bu baax a baax sëñ maam Cheikh Anta diggam ak sëñ Moussa lu yàgg la lu xóot la diggante bu rafet la ndax mbokk ak saayir gi loolu yi ma nga fa ndax mbokk ak saayir gi mooy sëñ Moussa Ka soxna Astu Mbàkke mooy soxna Astu Sekk mooy waajuram bu jigéen soxna Astu Sekk Astu Mbàkke soxna Astu Mbàkke maa Abdou Mbàkke maa Aram soo jógee waatee ci wet ga ca des sëriñ Moussa Ka soxna Astu Sekk Ahmadou Sekk tafsir mooy waajuram Ahmadou Sekk tafsir Zeynabu Mbàkke maa Aram mooy bàyyi yaay ak yaay bàyyi jami wax ci xarnu ba woykat yi suñu yeboon a xiim maa war di xaadimul xadim damay murid di jaam di doom te gën a bon ci xarnu bi waaw Zeynabu Mbàkkeem ab sa njaay ak maaram may ngeen ji bàyyi mooy bàyyi yaay ak yaay bàyyi kon yaay bàyyi ak bàyyi yaay mooy loolu waaw boo jëlee maam maaram ma Abdou Mbàkke Astu Mbàkke Afsatu Sekk sëñ Moussa Ka nga jël maam maaram Zeynabu Mbàkke Ahmadou Sekk tafsir Afsatu Sekk sëñ Moussa Ka kon muy ñaari wàll nga jël maam maaram maam Bala Aysa mooy caat ma maam Mor Anta Sali Mbàkke maam Cheikh Anta borom gaawaan maam Mor Anta Sali Mbàkke Cheikh Amadou Bamba maam Cerno Birahim ak ñañ bokkal kon defe naa ne loolu wetu bokk googu tamit jar na jóg dox ay jéego ndax wattaqullaha allati tasaaluna bihi wal arham yàlla lu mu sàmmlu rek saa yu tuddee jaamu yàlla mbaa ragal yàlla lépp lu mu ci tere lu mu fonk la kon ak bokk lu mat a fonk la loolu wetu boppam la te ak bokk bi ko suñu borom bindee dafa wax ne dañoo wax ne ak bokk dafa jooy mu ne ko loo jooy mu ne ko maa xam ne soo ma wàccee ci kaw suuf ñu dagg ma mu ne ko xanaa dana la bégloo ku la dagg ma dagg ko ku la jokkil ma jokk ko kon jokk bokk am na solo rawatina ci fi ñu toll ci jamono bii nga xam ne kenn barke yi bari na xéwal yi bari na tabarkàlla yàlla na yokk bu baax a baax te ànd ak wér waaye nag kenn ku ne su la neexee toog fa nga toog waaye nag li gën a baax mooy di dox ak bokk loolu am solo la kon su ngeen ñëwee yow di fàttalikuwaat loolu di ko dundal duñ def lu may sawar ci ak cant sant ci bu baax a baax xam naa ne dafa nekk lu jàmp-jàmp waaye seq gi ma nga tàmbalee woon ci waajuram muy sëriñ Ousmane Ka mi nga xam ne ndiliki la dëkkoon nekkoon borom xam-xam di alim di jàngalekatu alxuraan ak xam-xam diggante Mbàkke ak dëkk ba ñaari kilomètre la rek ak genn wàll kon yàgg nañ fi lool bi maamaaram di ñëw fii la fekk ay maam ñu ànd dalal leen ñu bokk fi nekk bokk lépp léegi loolu mooy li nga xam ne mooy li ñu seq am na fu sëñ Moussa di waxee na sax am na bu yàgg-yàgg maam Cheikh Anta mos naa wax sëñ Ousmane
mu xoolal ko ci wàllu mbiram nii masalan mu xibaar ko nag ci ay xibaar yu bare bari ne ko yow de da nga dem ba jëmmi jamono da nga dem Màkka booy dem Màkka nag du fi fekk sëñ Tuubaa man gisuma ko li ma gis mooy da nga dem ba ziyaara ji Màkka te waxtu wi nga koy def yow du fi fekk sëñ Tuubaa loolu bàyyi sëñ Moussa sëñ Ousmane Ka moo ko waxoon maam Cheikh Anta loolu témoignage sëñ Moussa luñ ciy wax daanaka moom ci mbindam la ñuy dellu rek moo tax mu bay al alaqa allati kaanat qaa'ima bayna Cheikh Anta Mbacké wa sëriñ Ousmane Ka walidu Cheikh Moussa Ka wax ne sëñ Moussa wax ne bisub keroog laa ko ziyaara daaru mu naa ma Moussa ci sa bàyyi laa waaroo ngir am na bis ma doon ko li si xaarloo ci sama waxtu raw mu daa ma xaarloo raw mooy waxtu ndaw kon lu yàgg la noonu na ma gis naa la nga dem ba Màkka te boo sëriñ Touba néewul ci Mbàkke noonu na ma sax nekkul ci mboolem duniyaa keroog la daanu far ko jox dërëm yi comme sëñ Moussa lu muy wax nag da ciy sóoraale kuy sikki sàkka mu ne ku weddi lii laajal sëriñ Baraan Ñang fekke na waxtaan wa keroog danoo rang maanaam dafa la bëgg a wanal ne maanaam buy way ci Baraan bi muy amee mooy tax maanaam day wanewaale maanaam jaww jaag jataay jaag la fa nekkoon kon rang gi ñu ko doon rang di ko siyaare ci la moom tax moo tax la danoo rang waaw day waaw loolu la moom kaana mu sawiran mu ne la mu ca wax mu ne si koo laxbaaru billaahi kenn du siidiyal muxtaaru gannaaw ga jox na ko malaan ak fanweer jox ko mbubb ak yëf yooyu mu ne su koo weer kon seq naa ak moom loo xam ne mu ne waxtaane ko sax wala ñu di ko bind loola waaw waajuru sëñ Moussa Ka moo ko seqoon ak maam Cheikh Anta Mbacké damay tamhid rek pour nga xam ne loo gis mu lu ne waaw lu yàgg la Cheikh Anta Mbacké borom gaawaan yàgg naa def ay jaloore yàgg ay taxawaay yoo xam ne yu am solo la danañ ci wax ziyaaratu Cheikh Sidiya min gànnaar ila njaareem li talabil hadiya min Cheikh al akbar Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu sëñ bi sëñ Sidiya Cheikh Sidiya Baba dafay ñëwoon bi mu ñëwee ci sëñ Touba jóge gànnaar ànd ak mbooloo mu bare bari di sàkku sëriñ bi jox ko addee ji nag fanweeri junni la woon bi mu ko waxee sëriñ bi dafa woolu maam Cheikh Anta ba mu ñëw mu ne ko sas woowu Cheikh Sidiya woowu mu ma sas yow sas naa la nga bay sas woowu yi ba mu ko waxee maam Cheikh Anta ci saase la génne fukki junni ak juróom daal di jox sëñ bi dem jëli la ci des ba mu demee mu mottali fukki junni yi ak juróom muy fanweeri junni mu ñaraas sas wa yokkaat ca fanweeri junni leneen jox ko àddee sëñ Touba ne ko waaw ñaraas ko waaw mi ngir mu jox ko Cheikh Sidiya loola sëñ Touba dëhal ko ci ay dëhal yu mag a mag a mag a mag yu bare bare yaakaar naa ne loolu mandarga mu rëy la grade bu mag a mag a mag la ci grade yi sëriñ maam Cheikh Anta loolu la sëriñ Moussa di wax ca way wa mu ne xanaa yëgoo keroog ba Siidil Muxtaar ñëwee fa njaareem te bàyyee koo gànnaar di laaj sëriñ Touba mbirum hidaaya fanweeri junni ma nga ànd ak naar ye mbooloo moom àndal mu bare bari la mu ne ba Cheikh Sidiya ñëwee nag njaareem di laaj àddiya jooju keroog la Bamba woolu Sidi Anta ne ko bayal sas wi te bul fab compte waaw bul lef fenn nag waaw xam nga loolu tamit lu doy waar la te loo xam ne ni dañoo agsi léegi rek daal lay wone la joxeel loola fanweeri junni ci booba daanaka da nga koy xaw a méngaleeg ay millions yu bare bari waaw ci yooyu ci booba waxtu wala ay milliards nee na sëñ Touba wax ko nag ne ko sas wi ma la sas soo ko defee danaa la def muxtaaru te jox la sirub Sidiyal Muxtaar maanaam siru boobu nga xam ne moo nekkoon foofee fa gànnaar ñu di ko fa wuti siru ba yow danaa la ko jox boo bayee sas wi kon loolu diggam ak moom ak yéene ju ko sëñ Touba yéene ci jariñu moo tax mu wax ko waaye nekk maam Cheikh Anta nekk ku dégg ndigal tey koo xam ne nii borom pësteef la te lu mu dégg sëñ Touba rotal ko ci kàddu rek ci ndigal mu fas yéene jëfe loola moo tax sëñ bi daal di koy tàmmu ci saase def loo ko mu ne fukki junneeg juróom la daal di génne fa saasa jox sëriñ ba door a yónnee mottali junni yem sasoon sëriñ ba ñaraas ko ngir la muy sëtub yoneen ba keroog la Cheikh Rango mi daay baatin yeewoon ca gànnaar yàlla mooy borom kun mu ne bu mu defee loolu nag ba noppi mu ne keroog keroog la bamba naa ci barkeb jiili na Cheikh Anta fa wax ku la jiili mu ne sëñ Touba da koo ñaanal daan ne maa ngi ñaan daal Cheikh Anta mii na koy maasam gépp loolu yaakaar naa ne ñi dundoon te fekke ak ñi dégg xam nañ ne ñaan nga dal na bi yàlla dogalee nag Cheikh Sidiya moomu dem ba suñ borom moom ko ñu wax ko sëriñ bi dafa dellu woowaat maam Cheikh Anta ne ko kat damaa bëgg
lu fa Cheikh Sidiya bàyyi ci ay bor na nga gàddu bor yooyu fayal ma ko lépp gannaawam. da nga Sëñ Tuubaa ni mu bëree coloré te mën a rafetal waaye Cheikh Anta la dellu sàkkuwaat ci moom bi Cheikh Sidiya nelawee mu ne ko mboolem luy bori Cheikh Sidiya nag ma ko toppatoo gannaawam waaw rafetal gannaawam. moom la sëñ Moussa di junni mu ne keroog ba Cheikh Sidiya faatoo gànnaar naar yëpp sar xolle di jooy naa woy naar ñu wax ko Cheikh Bamba keroog fa njaaree mu woolu Sidi Anta Mbàkke mu yéem daam ne ko yaag maam Cerno ak Ibra Faati ngeen féete woo bor ya anil asbaati daam ne ko yéen la yàlla boole mbir ya keroog la Cheikh jox Bamba fay na bor ya moom la ko daal di def moo ko sa maam Cheikh Anta la ko boole waaye maam Cheikh maam Cerno maam Cheikh Anta moom da ko daal di fay ci saase waaw daal di bay sas yëpp. loolu yi mooy dikku Cheikh Sidiya al Muxtaar ci njaareem addi fanweeri junni ja maam Cheikh Anta moo bay saswa bi nga xam ne faatu na it gannaaw Cheikh Sidiya lam fa bàyyi maam Cheikh Anta ko toppatoo. aydan am na xawaariq as Cheikh Anta yoo xam ne jara baynahu wa bayna Cheikh al Xadim radiyallahu anhu fi bidaayati safarihi ila Mayomba maanaam bi sëñ bi doog di dem Mayomba am na lu ca Cheikh Anta taxawee loolu mooy lan maanaam at mi sëñ bi demee mi ngi tolloo ci hijriya atum junneeg ñetti téeméer ak fukk ak ñett junneeg ñetti téeméer fukk ak ñett yooyu yi nag xam ne moom la tombeel moom la Cheikh Anta fop lu toll noonu ci xaalis ci woowu waxtu ba tey loolu bari woon ndax benn dërëm boo ko wecc ko dërëm bi yiñ la ciy wecc 15 yi ciy génnee mën nga cee jënd lu bari kon boo waxee junne génn ñetti téeméer foo ñett loolu yaakaar naa lim ba bari woon na ci xaalis Cheikh Anta da koo fabal boppam daal di koy séddale saraxe ko kenn ku ne mu jox la mu jox la di ñaan ci dem ak sëñ boobu kon dem sëñ bi dem ci dellusiwaat ci jàmm loolu yittewoon na ko waaw gannaaw bi sëñ bi demee ba àgg moom jël na loolu ci xaalis séddale ko ay bokk ak ay jàmbur ak ñoo xam ne aajo woon nañ ko ngir ñaan ko ngir sëñ bi ñëw ci jàmm kon dem sëñ bi ak ñëw ak sëñ bi ci jàmm yitteeloon na maam Cheikh Anta loolu kon ku bëggoon sëñ Tuubaa la loolu mooy bi sëñ bi doog dem ci géej gi waaye ba mu fa demee ba yàgg nag ba mu ko si cheikh yi الشيخ الأكبر أي شيخ الخديم 5 سنوات فيما ينبع أيضا جرى بينه وبين الشيخ الأكبر الشيخ الخديم أمور نذكر منها ما يلي أمنا بن بسنج بأمي جلومي أدنك ci Gabon am na ay mbir yoo xam ne dox na digganteem ak maam Cheikh Anta ndax bi sëñ bi demee Gabon bàyyi murid yi fii Touba booba dafa doy waar te métti lool ndax ceddo yaa ngi fi des dégg nga ma ak muy doomi buur yeeg ñëpp ñi ngi fi woon ñi nga xam ne it ay ni sëriñ bi meloon taxut mu xawoon na leen xatal ñoom it ñi ngi fi woon tubaab bi it mi ngi fi kon defe naa ne ñett ñooñu suñu wëree ñoo xam ne seen kilifa fàddu na yaakaar naa ne dana xaw a doy waar lool murid nag sonn ñi ñu leen di dóor ñi leen di génne Touba ñi leen di sonal mu nekk contexte bu xaw a doy waar jamono bu métti waaw bi mu ko defee ci waxtu woowu Cheikh Anta dajalewaat na alal ju bare bari jox ko tubaab yi ngir rajo ay xibaar ngir booba xibaar yombut ndax téléphone amul woon rajo yi jàppandiwul yi ci amakus néew tubaab bi seen jëmmi bopp ñoo ko yor di ci jokkoo ñoomu neen waaye tasaawarawul woon ci population bi ba kenn ku ne nga mënoon accès ci wàllu communication mu nekkoon lu jafe nag loo xam ne nii boobu amut léegi mu bëgg a dégg sëriñ Touba taxoon muy fab alal di joxe di seet wan yoon la mën a def ba gis sëriñ bi ba mu ko defee am na ku ñuy wax Abdoulaye Ndour moo jógee Gabon yàlla di def mu gisanteeg moom wax ko ne ko moom gis na sëriñ Touba ba mu ko waxee nag maam Cheikh dafa wut xaalis yebal ku ñuy wax Babacar ne ko demal ma foofa pour yóbbul ma fa ay addiye te xoolal ma sëñ bi ci biir kii ba sax maam Cheikh Anta mi ngi koy wax ne ko mi ngi doon tàggu sëñ bi booba yoonu Màkka sëñ Touba ne ko bul demagoon toogal xaar yow na nga daal di koy bindal benn dénk ba sëñ Moussa indi na ca benn bayit la ci indi dénk ba sëñ Touba dénkoon maam Cheikh Anta ba muy nekk Gabon benn bayit la ci indi mu ne waqaal xafizu naj la cheikhi charra dunyan wa oxran wa kafahum durra yàlla mi nga xam ne mooy aji wattu ji
maa ngi koy ñaan mu wattul ma sama doomi sëriñ bii mu musal ko ci aw ay muy maam Cheikh Anta loolu sëñ Tuubaa ko ñaanaloon fii ci àdduna ak alaaxira te yàlla na ko fegal te fegalaale sax waajur yooyee ay lor loolu dénk la boo xam ne sëñ Tuubaa ko dénkoon maam Cheikh Anta ba muy nekk Gabon bi ci at ma la maam Cheikh Anta waaj ba jekk dem dem Gabon ba mu demee Gabon am na mbir yu ca xew ndax bi mu nuyoog sëñ Tuubaa sëriñ bi daf ne ko fii la yonent bi toogoon loolu sëñ Moussa ko indi mu ne foofu fii la yonent bi toogoon bi mu la séenee la ma la wax bi mu la waxee laa jublu xibla rek far la séen ci saayir séen la ci baatin kon séen la ci saayir mooy ma gis la ngay ñëw waaye baatin ba moom day meneen mbir kon daa yëg na ko waaw léegi nag daal di koy jëflanteeg moom jox ko lal ba nga xam ne moom la Rasulullah sallallahu alayhi wasallam toogoon mu ba ñuy rab maam Anta Njaay fële fa Maam Mor Anta Sali lal boobee lañ ko boole waaleel loolu laa la wax ne la sëñ Moussa leeral na ko ndax ci moom la ñuy tegtaloo ndax seen diggante la woon moo tax mu ne ma dellu wax leen fi yeneen xar baax ngeen xam ne Sidi Anta Mbàkke moo baax ba daam amee juróomi at maa yomba ak Konakiri ku nekki làmb ñuy génne taalibe yi murid yi Touba ngir bëgg lislaam fay yëgal ne booba Cheikh Anta fab nay junni jox tubaab yi ngir bëgg a dégg Bamba gaay nekk fab yi ca moomaat la dégg Abdoulaye Ndour naa gis na Bamba fa Gabon ma ngay luur mu yónni Babacar mu dem maa yomba yóbbuy hadiyati li Seydi Bamba boobee la tàggu Bamba yoonu Màkka mun naa ko toogal muñ bindal ko dénk waxal xafisu najla cheikh charra dunya wa uxra wa kafaahum durra ca moomaat la daal di buur dem konga fekk sëriñ Tuubaa ne leen ma gonga nee na keroog ba muy nuyoog Cheikh Bamba da ko ne maa ngi toogoon ak yoneen ba moo ma la wax ma daal di jublu xibla seen la ci saayir ak ci baatin xam la mu ne moo tax ba sëriñ ba boole ay diiwaan yi yam taalifoon jox ko borom gaawaan yi jox ko la bañ ba rasulullahi toogoon mu barkeeloo ko dunulaahi lal baa nga woon gaawaan ba sun maam Anta faatoo ñu teg ko ca mu mel ni jant yóbbu ko deqali fa Maam Mor Anta robaale koog lal booba suye Anta waaw maanaam sëñ ba lam taalifoon da ko joxaale ko lal boobu nga xam ne ci la sallallahu alayhi wa sallam toogoon loolu Gabon la def nañ ci benn jëlaat tuuti muy aju bi batu Cheikh Ahmadou Bamba lii Cheikh Anta Mbàkke ala risalat allati kaana yurasiluha ila cheikhi ayaama kaana fii Sénégal wa ba'da safarihi ila Gabon wa ba'da rujuu'ihi ila watanihi kaana yukaatibuhu yooyee sëñ Tuubaa maam Cheikh Anta la mu daan bindanteeg moom sëñ Tuubaa di ko ci tontu sëñ Moussa daf caa nettali ne lettre yi moom gis na ci fukki lettre ak ñaar am na ku ñuy wax sëriñ Modou Ndiaye Diop moom 2 téeméeri lettre am na ko ca yoo xam ne sëñ Tuubaa ko tontu maam Cheikh Anta mu ne maam Cheikh Anta da ko defoon sax ci lu mel ni aw ngaro woo xam ne dafa mel ni daf toll na ne ab kaamil ndax bari gum bari te mu ne lettre bu ci nekk addiya ju maam Cheikh Anta doon jox sëñ Tuubaa sant ko di ko ci tontu loolee la ci def wax ko ci ay dël yu bare mool yooyu nga xam ne téere yooyu nga xam ne sëñ Tuubaa joxoon na ko bi mu ñëwee dañoo wax ne Égypte la dem moolu ko booba mool yombut xam-xam yooyu sax di xam ne yooyu mi ngi am ci biir suñu réew mu mel nii booba defe naa ne kenn xamu ko xaw ngaa mën a wax loolu booba bariwul xamuñu loolu waaw kon ku amoon a xam la ku ubbi ko woon la ku amoon ouverture la waaw teeloon naa xam lu bari ci àdduna mu yónnee xasida yi sëñ Tuubaa yooyu ñu mool ko mën nañoo wax ne loolu mooy mool yi njëkk ci mool yi xasida yi ba muy dem nag da ko yóbbaale sëñ bi tamit tontu ko ci ay tontu dël ko ci ay dël moom la sëñ Moussa di wax ne ma dellu wax leen li ma gis ci lettre yu Bamba bindal Seex di wax ay titre gis naa ca fukki lettre ak ñanant bindam loxoom Seex Bamba lii dum lënt lu leer nañi la mu def ko ci téere bu toll ni kaamil lépp yi mbindam sëriñ bi Seex ay kaamil Seex Modou Ndiaye Diop am na 2 téeméer ci lettre am yu mu bind Bamba moo foor lettre bu dem da yóbbu ay hidaaya jawaab ju ñëw da yokk ay wilaaya gis naa jawaab ju ko sëriñ bi tontu naa ko bégal nde dootoo lont mooy dootoo néewet doole mukk ci àdduna ca moomaat la mool xasaay dem ya moom sëñ maam Cheikh Anta yónnee ko Bamba boola làq ndam ya waaw booba la jàll la am la muy am sëñ Moussa mu ne
gis naa sëriñ bi naa ko ni nga ma bettee ci mool yi yàlla na ko yàlla bette gis naa mu naa ko taggi yónneen bi nga mool yàlla na la yónneen ba fisal yow mal xumul bu bis pencee gis naa mu naa ko faw raw nga say kem donte faxaat nañuy dawit du ngeen yem gis naa mu naa ko làq ngay ridwaan yi ma nga tukkee fa yàlla fii diwaan yi yàlla jox na la ngërëm yoo xam ne nii suñ borom ci bopp moo la ko jox waaw gis naa mu naa ko am nga tey busaara foo mën a toll yaa ngi may ziyaara boo fi dikkee boo fi dëddee kat ñoo yem loo mën a def ndigal la foofu laa yem xam nga ko garaat bu mag a mag la waaw dem na ba àgg ci siyaara gi muy siyaare sëñ Tuubaa at yi te mel ni taw te dakk waxtu wu ne waaw sëñ bi ñor ko sëñ bi dem ba mu yàgg mu ne ko sax boo ñëwee boo ñëw ñoo yem ci man waaw boo fi dikkee boo fi dëddee kat ñoo yem loo mën a def ndigal la foofu laa yem foo mën a nekk rek loo mën a def yow Seex Anta maa la ko digal gis naa mu naa ko laa taxaw na jawte minal lazina kafaru alaw te yow kawe nga waaw loolu mooy tont yi nga xam ne doon na ko tontanteeg sëñ Tuubaa doon na ko tontu ci ay lettre te lépp di ay addiya diggante yu gudd gudd la boo ci yi koy seere yi ma la waxoon mooy mbind yi nga xam ne sëñ bi bindal na ko ndax nattoo di kerkeraani lawliyaa yi ku wedd laaj ko xeeru anbiyaa yi loolu sëñ Moussa moom la ko jagleel muy téere boo xam ne indi na ci lu bare di defal lislaam ji di defal murid yi wax ci xibaar yu yéeme ci maam Seex Anta waaw nekk awakaam di wax maanaam dogal bi ci saahir li mu doon ci baatin ak di ko sëriñ bi waxoon ne ko sama mbir ak sa mbir ñu niroo waaw kon bu fekkee dara dal na ma faaw décider yow waaw décider da nga ko mos kon loolu kon moom xam na ko waaw lam ko junjoon ci Gabon waaw fi dana la faam na ko nag gannaaw bi waaw koy kon moom xamoon na ndax Seex Anta wax na sax bu ko neexoon du dem waaw xam nga loolu lañ doon wax Sëñ Tuubaa bu ko neexoon du dem géej waaw waaye gannaaw saayir si moom mooy li tubaab yi bëgg ñoom waaye moom wasanna al-ida anni hunaka asiru ñoom loolu lañ ko foogee waaw waaye moom ma ngay dox di ànd ak Jibril di ànd ak sallallahu alayhi wa sallam di ànd ak ahlu badrin waaw maa al abrari xina asiru wasanna al-ida anni hunaka asiru loolu danaa ci jël xasid ak nattoo di kerkeraan ma barkeelu ci tuuti rek pour ngir ñëw mu nekk témoignage ci luy tegtale ne ku bind lu toll nii ci jëmm jëng ko bind soppan nga ko lool seqoon ngeen ko xamoon nga ko it waaw mu ne mboolem murid yi déglu leen ma yee leen ci mbiri Seex Anta bu leen nelaw yéen li may nelaw du teema yeete li may gëlëm du teema woote amaana koy nelaw lu ngir réer waaye bu defee yeete duutul yandoor bu leen di fàtte yàlla ak dogal yi ak atte yi ak sañ-sañ yi ak mbugal yi te yàlla kat xarit ba lay musibaal ngir dara jaal ko mbaate muy ku muy baal ca lay wax ba agsi ci ne jaaraama maam Seex Anta yaa gëm Bàmba yaa taaru yaa tabe te gëm yóneen ba waaw moom mën na ko seere ndax xamoon na maam Seex Anta bu baax a baax sëñ Musaa xamoon na ko bu baax mu ne yaay njëkk a fab sa mbir ci seenu askan jébal sëriñ Tuubaa niroo la ak kenn waaw ci njëkk a jébalu yow mii nga ci nga xam ne ñoo bokk sëñ Tuubaa mu ne gëm yàlla gëm yóneen ba am sëriñ ba moo tax nga gëm dogal ya attan yen ba waaw yen bi nga attan li tax nga attan ko mooy lii la sëñ Tuubaa def ci yow waaw da nga gëm nga yàlla gëm nga yónent ba sallallahu alayhi wa sallam am nga it sëñ Tuubaa nag ku ko am da nga mën a attani nattu yaa fi demoon Konaakiri ki konga fekk sëriñ Tuubaa ne la ma gonga yaa bëri ay ndam te bëri jaloore yaa dem ba romb géej gi romb tuuri yaa aji am omra dem Minan dem Arafa yaa dem Safa ak Marwate ak Musdalifa ziyaara fil madinati munawwara mënee fu laa gàkkal araam nga sawara ba àgg ci yaay ndimbalal réew mi ci at mu bekkoor yaa daa lebal baa doole yeeg ñi fiy bukur waaw bu la waxee bayit nag bayitu mën na ko sara mu leer lool yaatu lool waaw waxtu wu ne bu réew mi amaan jafe-jafe maam Seex Anta moo daan suqali économie bi ci gàttal yaa war a sant yàlla ak yoneen ba ngir foo taxaw rango nga ne li Bamba takkal na la médaille baatin amul ku koy tekkee ku dul borom kun borom suñ Tuubaa sëriñ Tuubaa nag mënee fu koo daan ma ngay takkeek ndomba fa pays diwaan yàllaa koy takkal ndomba de gemb ko nag ne ko demal ca géew ba moo tax bu ñëwee faaw lu mën di xew day mujj bàkku rek mu ne ko nag jaaraam maam Anta Ndiaye wàcc na jur na yaaram jur irimaan gàlliwu leen ci maaram yéen koy waa kër maaram am ngeen ci loo xam ne nii war ngeen a sant ndax ku ci am ku toll ni maam Seex Anta am ku toll ni say afiya muy ilimaan kon na nga xam ne yow li ngeen war a am yoon kër ci sooy leen am na beneen xasida boo xam ne xasidatun yamdahu biha cheikhu musaaka a cheikh Anta baada rujuhi min segu waaw kooku gannaaw bu mu jógee segu
am na beneen xasida boo xam ne sëriñ bi defal na ko ba natoo di kerkeraan la bi beneen la loo xam ne dafay témoigner ne ñaar ñii kat sixoon nañ lu sore sore mu ne bushra lana ma'shar al islami kullihimu is yantafi durru wal basaau wal adamu cheikh ñëw na daaru salaamin bamba nuy si na leen bég leen te sant sëriñ Touba te dellu damu jóg leen ziyaare ji cheikh waa réew mi sargali leen alhaaji cheikh anta yor nay mbor yu rëy yu la mu mi daa yaqut bu ràngoo woon takkaat nga ko tey yaatoo kelal ba ci baatin bis ba nang nu ramu mu yowmal xiyam mu ne tukkal wolof ne gaa attan ngaax ya yaa di donom natoo di ngaaxi sëriñ Touba ku peese damu ay waxin la waaw gileem tukkal gi tax ñuy wax gi am doole mooy gi nga xam ne sëf yu mag yi mën na koo sëf waaw loolu la bëgg a wax waaw gileem bu ñu ko dee wax dëgg tukkal bu ñu ko dee wax mooy gileem gi tukkal gaa tax mooy gileem gu mag gi gileem gu mag googu nga xam ne sëf yu mag yi ñu soxlaa sëf bu ñu ko sëfee moom du ne on day ànd ak moom du wonk waaw mooy kooku mooy tukkal mu ne waaw mu ne nattoo di ngaaxi sëriñ Touba mu ne nattu nag mooy sëf yi ñu daan sëf sëriñ Touba mooy ngaax ya ngaax mooy ay sëf waaw mu ne ku peese li la yàlla defal faaw da nga damm kon nag natt yooyu yi nga xam ne mooy sëf yi ñu daan sëf sëriñ Touba te nga war a séddu ca desu sëriñ ba moo waral ñu teg la natt yu mag yi waaye yow nag ak tukkal nga ndax attan nga yen ba waaw tukkal mooy gileem gu mag waaw moo tax mu ne tukkal wolof ne ga xattan ngaax ya yaa di donoom moom sëriñ Touba nattoo di ngaaxi sëriñ Touba ku peese damm yow sëf nga sippi nga jaajëf Mbàkke peese nga tey si ñeef na say bong fa diiwaan not nga fay ngërëmu waaw kay loolu mooy tontu wax bi waaw not nga fay ngërëmu leeram nga faw xana leer ak jant daxwatahu yowmal qudumi keroog seytaane rëccu na mu keroog ba mu ñëwee leer ak sa maam Cheikh Anta ba mu jógee ci tukki ba ñëw moo ne moo raw leeruk jant keroog seytaane am na lu ko naqari lool ak ay bokkam moo tax mu ne bushra faqad zaala xusnul qalbi maa alamin wa laylatul fikri anha maatati zulamu izaaxibul xaybi anna saara za xadarin wa huwa allazi laa yazaalu dahra yuxtaramu mu ne bushra am nañ mbégte ñun faqad zaala dañ na xusnul qalbi njàqareel xol bi yi nga xam ne moom lañ amee woon maa alamin ànd ak méttit wa wa laylatul fikri anha maatati zulamu xel ya gëlamoon tey lëndëm ya ko lëndëmaloon ba leeri xol yi ak xel yi amatul woon lëndëm googu dañ na lu ko waral isaaxibul xaybi anna saara za xadarin ki nga xam ne mooy borom fàddu gi te tukki woon léegi ñëw na mi ngi ci suñu biir wa huwa allazi laa yazaalu dahra yuxtaramu kii kat mos dañ di ko ñuy warmal fu mu toll moom Cheikh Anta fàddoom nga ak delsi gaa ñaareel na Bamba defoon fa Bamba wàccoon la wàccaat seeni mboota la mu ñoom ñaar dañ ko nirole la wàccaat seeni mboota la mu Daaru Salaam waaw bi sëñ bi jógee Gabon Daaru Salaam la wàcc mooy bu mu jógee Ségou Daaru Salaam la wàcc moo tax mu ne fàddoom nga ak delli si gaa ñaareel na Bamba defoon fa Bamba wàccoon la wàccaat seeni mboota la mu a Cheikhu Anta rafion siti zone amin ayatuhu kalla an idianiha qalamu mu ne Cheikh Anta Mbàkke ku yëkkati ko dara jaa ngi nii borom yi xéewal mu ne moom sax daal su ma la dee wax ma lay wax ne la maanaam benn pilim wala benn xalima mënut a bind li nga xam ne moom la yàlla def ci Cheikh Anta ci ay yiw ak i kimaan kenn mën ko bind xalima attanu ko mu ne xarmul quruni imaamul qawmi saabiquhum li xunnatil majdi wa huwal aalimul alamu moo ne kii mooy sangab maasi jamono yëpp siècle yëpp mooy seen sang mooy imaamu nit ñi moo leen jiitu ca tedd nga ja wa huwal aalimul alamu borom xam-xam la boo xam ne ñëpp xam nañ ko waaw kenn du ko wax man Anta yaay kan mu ne maam Anta wàcc na bi yaaram sagan du ko jur yaa doon kunti yu muxtaar mañ la tudde moomu kii kat doy na waar kat Moussa xadimul Moustapha la fi woy wii woy di santal borom gaawaan ba far di dam waaw ndax bëgg gaa tax bi maam Cheikh Anta nekkee gaawaan ci jamono sëñ Touba ngi nekk njaareem bi sëñ bi nag dafa jékki benn bis ci ama jal sachin 1333 mu wax maam Cheikh Anta ne ko na ñëw Daaru Salaam ndax falaa lay añale Daaru Salaam it fa la sëg foofu moo di sëg mujj kon na nga fa ñëw sëñ Masamba nag la ci defoon seere moom la sëñ Moussa di junju ci woy wi mu ne Bamba ko woo gaawaan ca ama jël sachin ne ko demal daaru te bul fi dellu si yowmal qiyaamati falaa lay añale def naa ko mooy sa muntaha sayrin fii le mooy sa muntaha sayrin wëreelu bi nga doon wëreelu lépp fii daal Daaru Salaam mooy sa lépp fi ngay jeexale keroog la def sëriñ Masamba seere ne Cheikh ñibbil Daaru Salaam ngay réere ba ñu demee Daaru Salaam
la tànt fa nekk sëriñ Touba ne woon ba gontu néeg baa di xabroom ba ki lay am xar baax wala fu lu ngeen añaan ne moo baax keroog ba ñuy sanc la feeñal xar baax fu Bàmba am néeg fu Bàmba am ab néeg mu soppi comme taax fa mu demoon daaru mu def ko daaru fa mu defoon daaru mu def ko daaru sancal fa ay ab seexam mu toog tey waaru fu mu mas a fàkk toog mu def ko jàkkee sëriñ Touba mu def ko màkk bi mu dikkee Daaru Salaam nag dafa sancaat yeesalaat sanc bi néeg ba sëriñ Touba nekkoon la dem defaraat ko néeg ba nag moo mujj nekk ab xabaroom moom maam Cheikh Anta waaw ba ñuy sanc nag feeñal dafa ay xar baax ndax foofu néeg nekkoon rek da ko defaraat fu ba sëñ Touba defoon daaru defaraat na ko muy ak kër sanc fa ab seexam fu sëñ Touba mas a toog wala mu jullee fa jàkka la ko maam Cheikh Anta def fu sëñ Touba def jàkk nag mu def ko nam def màkk moom léegi nag rujuwon cheikhil akbar ak cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu min Gabon ila al watani ila Sénégal wa ba'da asfarihi fi daxil al balad summa zihabihi ila Dar es Salaam waaw bi mu dellusiwaatee jóge Gabon nag def jaar-jaaram yooyu war a ñëw nag Daaru Salaam ba agsi Daaru Salaam waaw foofu nag mooy bis bi nga xam ne moom lañ dëgmal defe naa ne mooy woote bi loolu gars yi kii di wax olof naan ko war mbul tuddub dëkk nag waaw bis boobu nag moo waral waxtaan yépp kon bis boobu ci la sëñ Moussa di bëgg a wax dara mu ne alhamdulillahi ala qudumi li haasihi daari bila kulumi maa ngi sant yàlla mi nga xam ne ñëw naa ci dellusiwaat naa ci kër gii di Daaru Salaam te awma benn xuriku mu ne keroog la ndinti fan ca weeru koriwa njool Anta Ndiaye laxasu ànd ak fere ya bii bis la Sidi Anta Ndiaye di màggal Daaru Salaam maa la ko wax maa mokkal man sëñ Moussa maa lay wax taarix bi ndax mokkal naa ko man la ko taarix loo keroog màggal ga ñibbi si gaanu fàttali loo woon dem ga waaw man mi la woone ma taarixal ma ko waaw ku weddi lii li ma la waxoon lu mu lay wax rek bu fekkee maa ngi ciy séeru dana bàyyi xel ñi nga xam ne xëy na ñu sikki sàkk mu wax la moom source sam fan la jëlee li muy wax ak fan la ko teg mu ne ku weddi lii nga dem ko laaj Cheikh Mbacke taawab na jaay Absa moo ko fekkee keroog bi ma maam Cheikh Anta di wax loolu di waxtaan ak man keroog sëñ Cheikh Mbacke moomu waaw moom maam Cheikh Absa ma nga fa woon mu ne moom la borom gaawaan yebal mu woo ma ànd ak sëriñ Ndaam ka mu ñëw mu reema keroog la naa ma taarixal ma bis ba Cheikh Bamba ñëw Daaru Salaam mooy bis ba ngir Bamba mas na ma ne yaag borom saam yéenay samay safaan fa kër borom jaam ngir yéen ci bànneex ngeen di yéeg ci yàlla ci jaxasoo ngeen di kawee fa yàlla man Bamba nag wéet ak na tooki galwaa ak i naqar laay yéegee dem naa galwaa nee na loolu la ñu sëñ Tuubaa wax bi may ñëwee loolu la ma wax ne ma yaag borom saam nii ngeen demee man nag nii laa demee maam Cheikh Anta mooy nettali sëñ Moussa bind ko mu ne maam Cheikh Anta nee na moo tax nag moom sëñ Bamba moo tax mu màggal bis ba muy demam nga moo tax mu màggal bis ba muy dem galwaa ngir tiis ak naqar yi ànd ak balwaa mu ne looloo tax sëñ Touba moom bisu màggal ak Touba bi muy départ di jëm ci nattu yi ak coono yi moom lay màggal waaw ndax ni mu demee mu ne naqar wa am ci at ma Bamba dem géej dootu fi am seex boo dajeel dee la ne géej mbég ma amoon ca at ma Bamba ñibbisee dootu fi am Daaru Salaam la nu gisee man Seex Antaay wax mu ne man Sidi Anta Ndiaye bisab ñibbeem ba laay bëgg a màggal ngir mbégam soppeem ba ngir sallallahu alayhi wa sallam mu ne moom maam Cheikh Anta daal di wax ne moom sëñ Touba su màggalee naqar wa ngir dogal ba man it ma màggal mbég ma ngir bisam ba xanaa la màggal baati na tukkeem ba moo war a màggal saa yëre si ñibbeem ba waaw moo daal sëñ maam Cheikh Anta lay wax fi ma teg mbir mi mu ne bis bii la laay màggal lu moom laay woote mooy sama bis fa yàlla bul ko wuute yow jullit bi na nga fas yéene teew Daaru Salaam màggali mu ne bis bi lee laay taarixlu moom laay màggal waa ji ko màggal màgg dee ko màggal mu ne Daaru Salaam ku fa dem màggali bis sama bis boobu yi yàlla dana màggal sa mbir dana ko kaweel bis bi laay màggal lu fii Daaru Salaam waa ju fa ñëw suy dellu am xayra manaam bis bi may màggal Daaru Salaam googu ku ñëw ci màggal ga boo demee looy doon sa aajo faju bis bi lay màggal naa ko lil xadimi ak darajay njool màkk kay maxdumi te Bamba moo ma ko digal fa Touba maa ko siyaare laaj ko mbooti bis ba maa ñëw siyaare sëñ Touba laaj ko mbóot yee moom mu wax ma ko moo ma ko màggalloo bi isnillaahi wa bi rasulihi bi dunillaahi ci ndigalal yàlla la ma ko màggallooyee bisu keroog alaaji Mbàkke Buso laa doon siyaare Bamba faf ma buusu loolu nag buusu moom mooy def na ci moom dara waaw seen mbir la sëñ Moussa nag nee na lii la ma njool Anta waxoon man Moussa waaw lii sëñ Moussa ka la ko doon waxtaanil
lii la ma njool Anta waxoon man Moussa du ma ko duural ngir bisub Aboussa lu ma lay wax rek lu wér lay doon ca moomaat la naa ma yàgg maam Balla na ngeen ko taarixaat bu soobee yàlla man siidi ren laay ñu mujj a màggal daaru keroog bisub gaaw la maa ko waaru keroog la soox nu ànd wër xabroom ba mu ne ma fi yëgal ne mooy barab ba mooy sama taax ma Seexu Bamba wàccoon ba mu ñibbisee loo fi dagaan dajëkkun yan bañ yenoon Seex Bamba min Konaakiri fii la ko yennee ko bilaa Manaakiri ndekete xam na ne mooy xabroom ba moo tax mu faf tabax ko wër na rumba mu ne bi ma waxtaanee man ba noppi sëñ Moussa nee na daf ne ma kaay ñu ànd ñu ñaar ñëw ba ci fenc mi fii di xabroom tey ñu sox ba àgg foofa mu ne ma fii mooy sama barab bu ëllëgee waaw sëñ Moussa la ko waxaloon mel na moom waaw wilaaya la waaw ne ko fii mooy sama barab waaw daan ne fii kat sëñ Touba bi mu jógee ci géej gi fii la sippiku Daaru Salaam néeg fii la nekkoon fii laa ko dalaloon daan ne nag képp ku fa ñëw loo fa ñaan suñu borom dana la ko defal muy foofu sëñ maam ma Seex Anta nekk muy xabru bi daan ne yan ba nga xam ne moom lañ yenoon sëñ Touba ba muy dem géej lam ci jël mu ne fii la ko sippiku fii daan ne sëñ Moussa daan ne ndekete booba moo foofu mooy xabru ba waaw foofu barab boobu mu ko wax foofu mooy fa nga xam ne fa lañ ko denc wafaat Cheikh Anta Mbacké bi nga xamee ne dogal bi yegsi na nag ba maam Cheikh Anta wàccub liggéey moom la Serigne Moussa di misaal ci ay bayit mu ne wax la guddi ga borom gaawaani wuy jee boromam ndaw lu doy kii maa ni rakam Serigne Afi la woo mu doxali Touba subak talaata Bamba Kumali billaahi gis naa fu sëriñ ba bindoon naa ko sëriñ Afi na ñëw nekk ak man mu ne sëñ Touba bindoon na ab leetar di jox ko maam Cheikh Anta ne ko damaa soxla sëñ Afi mu ñëw wéttali si ma waaw loolu bindoon na ko bu yàgg moo tax sëñ Touba moo ko bindoon loolu maam Cheikh Anta ne ko dama sëriñ Afi wéttali si waaw moo tax ñu booloo rob ko fii Daaru Salaam ngir moo dëggal baatab sëriñ Ahmadou Daam moo dëggal baat boobee ngir Bamba fu mu taalif ba tudd Touba tudd fa daaru ñooy lëkkoo ba booba te moo ko noonu Daaru Salaam ngay mujj yow Cheikh Anta boo fa saxee duniyaan wa uxran mucc sëñ Touba moo ne kon demal Daaru Salaam waaw Daaru Salaam mooy sag mucc Muntaxa Sayrin la ko waxoon ne ko nag boo fa saxee yow da nga mucc àdduna ak alaaxira ba sëñ maam Cheikh Anta wàcceeb liggéey nag ñu rob ko ca digg néeg sëriñ Touba ba fa Bamba daa taggee rasuulu booba néeg ba sëñ Touba doon taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ba mu jógee Gabon it mu wàcc foofe ci nganuk Daaru Salaam foofee lañ ko daal di rob muur ko malaan yañ muure woon Kaaba booleeg malaanam hamsatub saxaaba sëñ Moussa daal di wax ne kii maa rafet njort ci moom man Moussa yàlla nañu ramm ca bisab Aboussa keroog ba muy bëgg a defar mawlid ba ngir bëgg a màggal ñibbisig sëriñ ba nga xam ne booba mi ngi waaj màggalu Daaru Salaam Cheikh Modou Mamouna la woo mu taax ko saxal fa jànge alxuraan ba mu naax ko man mii la woo ne ma defal ko taarix wax ma ci ay mbir yooyu mënee su koo wax waaw man la woowaat ne ma nañ ko taarix wax na ma ci loo xam ne nag ci ay xibaar mënuma koo bindaale keroog wasal nañ fa lu mat ci kaamil nit ak juróom-ñett ki lay dim kaamil loolu maam Cheikh Anta taax mi da ko defarluwaat bi mu ko defarloo fi sëñ Touba wàccoon di fa jàngalu ay kaamil di fa mawlid dafa fekk boobu ëllëg nekk mooy nekk ab xabrom kooku kon loolu mooy mooy ak wafaatu di ak ñi dellu ci boromam yàlla nañu ko yàlla fayal mu bàyyi fiit ay xalifa yoo xam ne ñoom it gannaawam defar nañ liggéey bi melal ko nañ ko war a mel sëñ Mouhamadul Mamoun moom la sëñ Moussa di wax ma ko sa alaaji sëriñ Tàkko mu ne alaaji Mamoun ma def xalifa Bamba ko tërbiye moromam dee fa Bamba ko tuddee Ahmadul Mamoun ngir moom la woolu woon na ngeen ko miinu ku bëgg a topp yàlla da nga ko miinu ku bëgg àddina ja da nga ko noonu ndax yàlla rek ci la jëmoon moom sëñ Modou Mamoun mu ne doy na xalifatu te aj na màkka te bete Mbàkke la daaj na jàkka yàlla na ko yàlla saxal Daaru Salaam te may ko fan wuy wéy di wéy doona malaam kooku sëñ Mouhamadul Mamoun ca kanam sax am na yeneen woy bu mu ko def yoo xam ne dañ ci barkeel tuuti rek waaye rakam sëriñ tàkkooy doonay Cheikh Anta boo ko gisee muy sama ndaay ab jant leelam ja ak xeesaay ba ak taaram ba ak reeju neex ja baarakàlla rabba ku nam mu Cheikh muy maam Cheikh Anta ku nam mu Cheikh na dem ziyaara gaawaan konte mu xam ne doomi jaan mooy saamaan yàlla na ko bur yàlla saxal fa gaawaan te def ko géej guy duusu mbaa muy baawaan te yàlla may doomam yu góor ya barke ñam yoroon nag ñam yebeloon ca Makka amina amin ne leen amina yàlla nan fi sax noog Ahmadul Mamoun waaw fa tabarakallahu waxtaan wi ni nga xam ne ñu leen ko taama woon gis nañ ci sax loo xam ne ko wenn suñu njort wax dëgg yàlla
xam naa ne ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel jotaay bi xam nañ ne gis nañu noppal gi nga xam ne noppal nga nu ko ci biir waxtaan wi ndax bari na yoo xam ne ñun noo ko doon war a laaj sax waaye noonu nga ko di indee benn par benn ba mu agsi fii tey nga xam ne gis nañu ni waxtaan wi doore nga xam ne leeral nga bu baax diggante Serigne Moussa Ka maanaam diggante wayjuru Serigne Moussa Ka ak maam Cheikh Anta muy ànd bu yàgg boo xam ne ni nga ko waxee feeñal na lu bari loo xam ne itam mën naa dox ba agsi ci diggante Serigne Moussa Ka ak maam Cheikh Anta nga leeral bu baax itam diggante maam Cheikh Anta ak Xaadimu Rasuul yi nga xam ne doon nañ ko séq fii ci réew mi ak ci bitim réew ak ni nga xam ne itam ni la maam Cheikh Anta jébbale woon léppam Serigne Touba léppam nga xam ne musta soxla lenn nekkoon nit koo xam ne ku am adduna la waaye ku dëdduwal adduna la waaye li mu doon fàggu lépp da ko doon def ngir addee Serigne Touba. loolu itam gis nañu bu baax ci biir waxtaan wi ni nga xam ne noonu la ko Serigne Touba yëge woon ak nam ko doon yëgale na ko li may jox lépp maa ngi ciy jot ak lam ko ciy dikkal la mu joxe lu nekk la ko cay nekkal. gis nañu itam bi nga xamee ne Serigne Touba nekk na Gabon ba woolu maam Cheikh Anta fekk ko fa ak yañ fa séq yëpp ak bi Serigne Touba dellu si waatee li nga xam ne ñu la defaat diggam ak maam Cheikh Anta. gis nañu itam nattu bi nga xam ne dal na Serigne Touba te bi maam Cheikh Anta demee Gabon Serigne Touba ne ko jël si nga ma de waaye pënd bi dana la faam googee ko Serigne Touba waxoon moo waral maam Cheikh Anta demuk segoom loolu lépp itam sëñ Moussa Ka doon ci seede soo xam ne ni mu ko indee leer na naññ nu gis itam sargal gi nga xam ne sargal na ko maam Cheikh Anta bi mu bàyyi koo segu muy sargal yoo xam ne itam wane na ci lu bëree bëri ci ay ndam yoo xam ne maam Cheikh Anta am na ko ci nur gu mu nuru sëñ Touba ak nagu gu mu nangu dogalub yàlla. gis nañu itam diggante maam Cheikh Anta ak Daaru Salaam gis nañu diggante maam Cheikh Anta ak jullit yi nga xam ne ñoom la bokkaloon jamono ak murid yi nga xam ne ñoom la bokkaloon pas-pas ak ni nga xam ne ñu la daan liggéeyale yàlla ci biir bindeef yi rawatina nag bi mu nekkee gaawaan googu nga xam ne fa la nekkoon yooyu yëpp feeñ na ci biir waxtaan wi. léegi nag li nga xam ne moom la ñuy tëjee waxtaan wi di sunu laaj bu mujj mooy diggante maam Cheikh Anta diggante Serigne Moussa Ka ak Serigne Modou Mamoun mi nga xam ne moo wutu woon maam Cheikh Anta mi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee tey. ndax itam laaj bi nga xam ne sax ñun ñoo ko war a laajal suñu bopp muy màggalu Daaru Salaam loolu itam ba tey da nga ñu cee noppal indiwaat ko ci biir waxtaan wi ñu gis ko bu baax ni nga xam ne ñi la ko Serigne maam Cheikh Anta sant woon Serigne Moussa Ka mu taarixal ko loolu lépp ak ni mu ci defee Serigne Mbacke bu sociéré ak ñi nga xam ne maam Cheikh Absa ñooñu ñëpp nga xam ne li may wax ne mën na su ta waxtaanee kenn rek di dem faaw nga tudd ñam doon lëkkool loolu dafa feeñ ci misaalum Serigne Moussa Ka ak maam Cheikh Anta ndax fenn fu mu wax fu ne rek ña fekke woon jotaay ba sax moom da koy indiwaale nga xam ne bu doon film da ngay xool jotaay ba na muy demee loolu lépp day feeñ ci waxi Serigne Moussa Ka kon nag léegi diggante Serigne Moussa Ka ak Serigne Modou Mamoun. waaw ok jërëjëf Serigne Omar Kane loolu nga wax mooy li nga xam ne mooy tënk bi nga tënk ci jaar-jaar yooyu te ci tënk ci biiru tënk la ndax damay tënk rek ngir gàttu waxtu wi ak ñàkk waaj gi. waaye sëñ Saliou la mu waxoon dafay lu am solo mooy liñ mën na lu ñëpp xam loo ci junj rek doy na waaw te lii moom ñëpp a xam ñëpp ko xam maam Cheikh Anta moom ñëpp a xam baaxam ñëpp a xam mbiram ñëpp a xam it diggam ak sëñ Moussa nag sëñ Touba la bëgg jàpp ci moom mu doy ko di léppam ba mu ko defee it képp ku nekkoon ci sëñ Touba it noonu la def ci yow muy rakk ya ak seex ya loolee kilifa gum ca gum jël sa mbir ba di ko leeral buy leeral it day leeralaale ba àgg ca doom ya waaw njaboot yaag yëpp lay bokk jàppale loolu moo waral kon sëñ Modou Mamoun sëñ Mouhamadou Mamoun ak alaaji Sëriñ Tàkko ñëpp mu defal leen ay xasida daan jëflanteeg ñoom it xasida gii ma tiim sëñ Moussa ko def jëme ko ci sëñ Mouhamadou Mamoun wane ci ay jikkoom wane ci ay melokaanam wane ci ak tabam wane ci dëddoom àdduna ak baaxam mu ne xaalal muridu cheikhu Moussa Raji nay la qadaa il xaaji min zil xaaji waaw waxin la waaw mu ne Cheikh Moussa mi mooy wax moom murid bi nga xam ne mu ngi yaakaar fajug aju ci kii aju woon Makka mu Cheikh Modou Mamoun mu ne yaa sayidil Mamunu yow alhaaji yow doomi Sida Anta may alhaaji yow laa di woo wuyu ma yow saa waaji ziyaara naa Daaru Salaam ngir waaji nag su ko waxee sëñ Touba la sëñ Moussa moom du tudd kenn ku muy tudd sëñ Touba tax bu lay tudd sax buy jeneer sëñ Touba di ci àgg du day jékki-jékki far ci tàbbi waaw
boo gisee ci Irkabo da nga dem ba mu yàgg am na ñoo xam ne ñu xam waaye da nga gis muy dugg ci sëñ Touba moo tax mu ne ziyaara naa Daaru Salaam ngir waaji ngir sëñ Touba mooy waaj a dem ca safarul xuruuji ñëw màggalal nu safaral xaraaji safaral xuruuji waaw waaji rek lay gën a wéral Bàmba la yar gaa yi lay roy ñoo naaje ngir fàll rey nag niroowul ak du niroog am naaje waaw fàll rey nag akum naaje bokkuñu mu ne Bàmba la noonu maamunu fil afwaaji yow la fi taal ngay tàkk kas siraaji yow yaa di chamsu diini yaay alhaaji mat ngay siyaare si bi kulli xaaji say jéego noppal na borom jumaa ji noppee gore la tee wëree luy laaji waaw te loolu jikko ju am solo la woon mu ne doo jëw doo jëwlu te doo rambaaji te doo xalifa buy xuloog jumaa ji Cheikh Fallou naw loona la fil azwaaji say wax du dañ martub ngërëm ngay daaje mu ne yaa noppi yaa maandu te yaa safwaaji tegg nga tuur ba neexulaa nappaaje nday mbàkke bàyyi mbàkkee ngi tey alhaaji bàyyi baaki doomi bàyyee di alhaaji waaw moom ñëpp aji nañ màkk loolu bëgg a wax ñoo ubbi yoonu màkka lil xujaaji jaamam ba moom madina dib alhaaji waaw madina Touré mu ne Mouhamadul Maamunu waaw doo njar ci soow mi xam la doy naa waaje réer la doy na rafle cey saa waaji Mouhamadul Maamunu zul miraaji sa tur bi doy na nu qadaa alxaaji man nga xalifatu matub alxaaji mar xutbu mar xawsu te doo la mbaaje waaw njàmmee ngi lay ziyaara min fi jaaji yàlla na dajeeg sa boole ci ab yey taaje mag naa la tuubiru bi yow alxaaji nga ji siyaare gi fajal ma xaaji salla alal maamuni zil miraaji sa turandoo waa tax nga def alxaaji muy sallallahu alayhi wa sallam waaw ko kii xasida la goo xam ne Cheikh Mamadul Mamoun la ko jagleeloon ndax loolu ma la wax mooy la ci ne sëñ Tuubaa la bëggoon di topp ko am na kilifa gu baax mooy sëñ Saaliwu moom Cheikh Mamadou Moustapha dafa ne sëñ Moussa ku ko bëggoon la mu ne sëñ Moussa borom xarnu la waaw waaye nag suñ borom moo ko fayee sëñ Tuubaa waaw suñ borom moo ko fayee sëñ Tuubaa loolu wax loolu nag moo waral nag te man géej gi muy duusoo ca maanaaya laa ko fay li ngeen dégg wolof moo tee ma def ay koy arab yu rëy te Bàmbay wolof su bépp yaram te ba gétt ko loola mooy taxit bu demee ci sëriñ bi ñëw ca rakki sëriñ bi ñëw ca seex ya ñëw ci njaboot ya ci jëmmi boppam diggante bu rafet la woon diggante bu am solo la ba tax na seen jéego yi ni ma ko waxee woon ci ubbite gi noonu laa koy tëje mooy sant ak ngërëm di jaarale cant gi ci seex sëriñ Hamidou Mbacke mi nga xam ne mooy rakki sëriñ Cheikh Abdou Mbacke ñu teg loxoom ci loxoom cant googu di ko def ci turu sëriñ Mouhamadul Amin Ka mi xalifa Cheikh Moussa Ka tam ñu ko ñaanal yàlla mu yàgg fi te wér ak njaboot sëñ Moussa gi yëpp ñuy fab siyaare yooyu ak nuyoo yooyu di ko teg ci sa loxo yow sëriñ Hamidou nga tegal ñu ko ci loxol sëriñ Cheikh Abdou Mbacke mu tegal ñu ko ci loxol sëriñ Abdoul Khadir Mbacke xalifa sëriñ Mouhamadul Mamoun mu tegal ñu ko loxol sëriñ Mor Fati Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa maam Cheikh Anta mu tegal ñu ko ci loxo yi maam Cheikh Anta seen jéego yi rafet na lool sant nañ leen bu baax a baax dundalaat ngeen ak bokk dundalaat ngeen mbokk ci wàlluk deret waaye mbokk ci wàllu pas-pas dundalaat ngeen it ak xaritoo ak kóllëre ak cofeel yàlla nañu yàlla tas ci barkeeb mag ñooñu ba ñu jot seen ngërëm ye te dox ci seen jéego ye ni ngeen def it mooy ni ñëpp war a def ndax sëñ Moussa yoonu murid wépp la waaw yoonu murid wépp la ndokk nag bi ngeen ko xamee tam jaral leen ay jéego ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm ci tulu xalifa bi di leen gërëm ci tulu njabootu sëriñ Moussa Ka yëpp ñun daal bi ngeen ñu tàllal leen loxo daal tàllalaat nañ leen loxo waaw fas yéene dundal kóllëre googu ngir jëmmi sëñ Touba ak jëmmi sëñ Moussa Ka jëmmi maam Cheikh Anta ak mag ñooyu jërë ngeen jëf kon bis boobu ni ci sëñ Omar Kane waxoon mooy li ci nekk seen borom suñ borom moo leen boole moom maam Cheikh Anta ak sëñ Moussa bañ bokk kii bi màggal ak Daaru Salaam buñ ci jógee bisam juróom benneelu fan ba di samedi ja mooy nekk màggal ak sëriñ Moussa Ka waaw altine mooy màggal ak Daaru Salaam gaaw ba mooy nekk màggal ak sëñ Moussa
kon nag yàlla nañ ci dem ak jàmm ci màggal ak Daaru Salaam buñ ci jógee it mu ñaraasoo ca wàcce ngonal ca soppeem ba di sëñ Moussa Ka jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërëjëf Serigne Fallou fa tabarakallahu noo ngi delluwaat di la santaat rek ci turu Hay'atu Nourou Darayni bii nga xam ne moo lëkkale ñi gëstu xam-xam yépp ci Daaru Salaam te yàlla dogal Serigne Cheikh Abdou moom sëñ Amdi Moustapha am sëñ Mudu Maamun jiite ko defe naa ne ñoom li nga xam ne ni ma la ko mën a misaale rek mooy dégg nga seen a boote ni nga leen wuyoo itam dalal na seen xel seral na seen xol te yaar yooyu ñoom dañuy dëgëral aw fit bu xel dalee xol sedd rek fit dëgër yaakaar dolli ko kon ñoom li nga xam ne moom la ñu sàkk woon ci kër gi wax dëgg yàlla gis nañ ci lu ko we seen njort ndax jamono xat na yitte yi bari na waaye wan nga leen safoo goo ko safoo wan nga leen itam ñoom ni ñu ko yittewoo yow ni nga ko yittewoo moo ko raw kon nag loolu mooy wane ne rek li fi mag ñi bàyyi woon ba tey mi ngi fi yàlla na ko yàlla yokk te muy sunu njiglaay ñun ñëpp ci barke Serigne Touba ñoo ngi delluwaat di la sant cant goo xam ne ma ngi bàyyi ko ci sëñ Mor Fati jaar ci sëñ Abdou Khadir jaar ci Serigne Saliou sëñ Ibra Ndar jaar ci Serigne Cheikh Abdou mi nga xam ne moo jiitee Hay'atu Nourou Darayni bii lëkkale borom xam-xam yi yu nekk foofu ñi nga xam ne dañuy gëstu ci xam-xam ci biir Daaru Salaam gépp di ñaan sunu borom yóbbu ñu ci bés ba ak jàmm te itam bu ñu jógee ci bés ba itam nu dëgmal bésu sëñ Moussa Ka rek ni nga ko waxee lépp di benn yàlla noonu yàlla defal tawféex ci barke Serigne Touba ak maam Cheikh Anta ak Serigne Moussa Ka radiyallahu anhum seen bokkum taalibi Omar Kane Balla Aïssa ci kër Serigne Moussa Ka feggoog Serigne Amidou Mbacké moom sëñ Amdi Moustapha ak si ñu dalal Serigne Falilou Ka moom sëñ Mahamadul Kabir moom Cheikh Moussa Ka Serigne Thierno Faye technicien wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.